إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu bu baax ñun la seen talibé Malé Fofana ñoo ñëwaat tey jii ànd ci ak xarale wi nga xam ne moo di Al Misbah TV ci seen jotaay wii nga xam ne moo di jotaayu ku xam-xam jotaayu ku xam-xam xaw ngeen ko gëj a am ñu ciy jégal bu baax xëy na xat-xati jamono ji rek moo taxoon ay incha allah di ñaan yàlla mu dolli sutura ak tawféex ba li nga xam ne sumb nañ ko mën ko yeggale ci anam yi gën a rafet. waaw ñi ngi nekkoon ci kàllaamal arab di jéem a saytu kàllaama gi nekkoon ci xaraf yi wala bokk ci xuruf yi nekk ci xam naa léegi ñu war ko jeexal bu ko defee dañ koy daal di tënk ci kàttanu borom bu ñu ko tënkee nag ñu daal di ñëw ci suraat yi gën a yemamaay daal di leen jéem a jéem leen càmbar ci wàllu kàllaama duñ ko càmbar ci wàllu tafsir wala yooyu naam di leen ci mënoo jàngat baat yi te duggoo ci maanaam yi waaye moom duñ ci sori liñ ciy gën a suuxat mooy naka la nit mën a sukkandikoo ci suuraat yi muy jàng ngir mën ci xam arab mën ci am xam-xamu arab xam nga dafa am loo xam ne yenn saa yi da ngay jàng kàllaama dañ lay jàngal kàllaama gi yëpp nga dem ba ci biir daal di xool ci fan nga ko soxla fii am na tam weneen jaar-jaar woo xam ne dañ ko wëlbati maanaam dañuy xool li nga soxla ci kàllaama gi maanaam ñun mooy suuraat yi nga jaar ci ba am ci as tuut soo xam ci kàllaama arab kon ñaari jaar-jaar yi dafa wuute loolu la kon loolu xam naa dinañ ci ñëw tey jii li ñu bëggoon rek moo di def benn taxaw seetlu bu tuuti dégg nga yéen ñëpp réerewu leen mbir ne ñu ngi ci weer wi nga xam ne moo di mawlid maanaam weer wi nga xam ne ci la sang bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la juddu bu jotee nag ñu koy fàttaliku moom lu baax la yàlla ci boppam nee na da leen fàttaliku ndaxte am fàttali dafay jëriñ aji gëm ji kon moom fàttali gi moom xam naa ne ñun ñëpp juboo nañ ci fi nga xam ne xëy na la ñu jubóowul moo di naka lañ ko war a fàttaliko loolu moom ñu ngi ci werante foofu du ma fa dugg borom xam-xam yi ñu ngi ciy wax ñu ma gën a sut alwoo fuuf ëpp ma ci màqama ñu ngi ciy wax kon ñun moom jarul ñuy wax ci foofu fi nga xam ne nag bu lañ bëggoon wax nekkul loo xam ne dafa sori loo xam ne la jot nañ ko wax xëy na dañ ci ñëw tënk ko ndaxte mbir moom bu ñëwee moom bu fekkee ne danga ko tënk rek mu daal di yaatu misaal su xewee nga jëlaat mbir mi tënk ko nit ko ci leeraayu li fi xew dina tax ba nit ñi gën a xam li ngay wax lu mu doon kon boo gisee jamono ji bu amee ñu koy fàttaliku am na jaar-jaaram moom ak li mu def moom xëy na tuuti nañ lool ci wax ci moo tax duñ ci wax am na itam ñu bari ñu ciy wax foofu moom duñ fa dugg waaye xëy na dañuy wax ci naka lañ mën a waxee ci moom ngir wax jooju ñuy wax ci moom gën a mën a am solo ci foofu la ñuy ñëw duñu wax ci siira waaye duñu wax ci li ñuy wax dañuy wax ci naka la ñuy waxee ci moom xam nga nee nañu nit booy wax ak ay mbooloo am na koo xam ne day wax ak xel yi am na koo xam ne day wax ak xol yi alxuraan ci boppam moo ñu jàngal loolu mooy jàngal ne am na ñaari xeetu waxin alxuraan am na ay saar yoo xam ne xel yi la ñuy gën a waxal mooy saaru yi ñuy woowee madiniya am saar yoo xam ne xol yi la ñuy gën a waxal moo di saaru makkiya loolu jotoon nañ cee wax xëy na ku ci am soxla ay leeral rek mën nga dellu ci jotaay yooyu ñu amoon tey jii nag li nga xam ne moo li ñu seetlu ci penc bi lu bëri moo di ne bu ñuy wax ci mag ñi wala bu ñuy wax ci yonent yi dañuy tàmm lool di sukkandiku ci wax ak xol yi wax ak xol yi nag am na solo ndaxte wax ak xol mooy tax nit ki am cawarte ñun ñii xam nañ ne sa wax joo fi yëkkati rek ci wàllum alquran wàllum hadis loo fi yëkkati wala ay xisa loo fi yëkkati rek nit mën na ko yeggale loo fi yëkkati nit mës na koo dégg mës nañ ko xam nañ ko miis nañ ko
waaye xëy na jóg jëfe liñ ca wax loolu moo jafe jëfe moo jafe waaye xam nañ lépp te mel ni ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu naan ñaari ràkk yi nga xam ne ñooy di ràkkay fajar ñu ne nga julli ko xayrun min ad-dunya moo gën àdduna wa ma fiha moo gën àdduna ak li ci biir ñaari ràkkay fajar yooyu rek mooy ñaari ràkk yi nga xam ne ay naafila la balaa ngaa julli suba moo gën xam nañ ko yàgg nañ ko dégg yàgg nañ ko dégg miis nañ ko xam nañ ne am na njëriñ waaye jóg def ko moo des booy wax ak xool loolu lay jëriñ maanaam yëngal sa yaram wax ji dugg sa suux ba nga xam ne foo ko yëgee rek da ngay daal di jóg wolof nee na xam ne feebar nga taxul a faju yëg ne feebar nga mooy tax a faju kon wax ak xol yi dafa am solo lool nga wax ak xol yi nit ñi mën a am cawarte ba li yàlla wax naan samina waa tax na dégg nañ ko te ñi ngi koy topp gi mu mën a yomb topp gi moom xol moo koy andi kon loolu jotoon nañ koy wax naka la ñuy wax ak xol naka la ngay mën a wax ak nit ñi seen xol ba yëngal leen loolu yëpp waxoon nañ ci jarul ñu ci ñëwaat ndaxte jotaay bi dafa gàtt. kon ñi nga xam ne suñuy kilifa bu ñu sañee waxtaan ak ñoom ñiy wax ak xol yi am na solo lool ndaxte lu bari ci penc mi xam nañ ko jafe moo des loolu moom ànd nañ ci. waaye itam dafa am loo xam ne ku mel ni oustaz Alioune Sall ak ku mel ni oustaz Mbacké Sylla dañ koy wax naan waxtaanu biir néeg naan nit ku nekk ak wax jàng ko war a waxal kii wax te bëgg wax ji gën a am solo noo gën a xamee ki ngay waxal rek sa wax gën a am solo ndaxte boo xamee fan la nekk di nga ko mën ko joxoñ day mel ni rek nga bëgg a nuyu nit ku nekk ci lëndëm bu nekkoon ci leer moom sa loxo da nga koy jël sa loxo nekk ko jàpp ndax xam nga fu mu nekk ndax xam nga ni mu xalaatee xam nga fan la toll nga mën a wax ak moom waaye bu fekkee dafa nekk ci lëndëm da ngay làmbaatu waaye làmbaatu nag mën nga ko daj mën nga ko bañ a daj moo tax am na yenn waxtaanu xol yi li gënoon mooy nga def ko foo xam ne ñi lay déglu xam nga ñooñu ñooy ñan xam nga fa lañ toll nga mën a wax ak ñooñu mu nekk ñoo xam ne dañ leen a waajal ci xel waajal leen ci xam-xam ba pare nag daal di ñëw daal di leen roof ci kàttanu borom bi ab xër bu ñu xamee xelu bu xër ñëwee rek buñ jógee danañ xam naka la ñuy def waaye boo ñëwee jël waxtaanu xër waxtaanu yu yéeme yooyu di wax ci kéemaan yi di ko wax ci penc mi ba ñëpp di ci jot am na ñoo xam ne waajal nañ seen bopp ci xam-xam ak ci xel ñooñu da leen di jëriñ bu ñuy jóg xam li ñuy def waaye ñi nga xam ne nag waaj nañu leen ci xel ak xam-xam ñooñu ñu ko déggee ñooñu ñooy mën a jug seen yaram tàng na jug nañu waaye ndegam xam-xam bi new fi ndegam xel mi new fi ñooñu ñooy def toj ndaxte danañ jug nañ noppi nañ ngir jóg waaye xamuñu fan lañ jëm nit bu fekkee dafa aalu jug am na xam ne dañuy aalu jug def lu kenn xamul jug mbëkk lii yooyu yëpp am na waaye koo xam ne dañ ko waajal ko ni ñu ko war a waajal fi ba mu ne dégg bu ko xaal duggee fa mu toog du fa jóg mën nga ko gis ci kanamam mën nga ko gis ci làmmiñam muy sikkar wala lu mu mën ci doon waaye fi mu toog du fa jóg ku ñu waajaloon nag mooy am yenn xaal yi mën na sax wax loo xam ne sax war ko woon wax mooy koo xam ne dañ ko roof ab xër waaye jiitaluñ ci xam-xam ak xel moo tax loolu lu amati solo la bu ko defee naka lañ mën a waxee ak xam-xam naka lañ mën a waxee ak xel yi xër moom naka la ñuy waxee ak xër baat yi am na yoo xam ne ay mbir ba baatin la booy wax nit ak xol am na loo xam ne ci wax ji mën da koy laal mbirum baatin waaye tax am na ci ni ngay waxee baat yi ngay jël ak na nga koy jëlee yow yëpp jotoon nañ ci wax ju yaatu duñ ci dellusiwaat kon xol yi am na nu ñuy mën a defee ba yëngal xol yi boo bëggee wax ak xel yi nag mooy am na itam noo koy defee maanaam xam nga buñ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu ne dafa ne ci alquran yàlla bi dafa ne ko neel nit ñi ana basharun mithlukum man ana
basharun nit laa mislukum ni yéen waaye da cee teg yuuhaa ilayya waaye dañ ma wax yu woowu moo tax man ma sut leen ab lees loolu la wax. kon ñaar la dafa am nit am na benn wàll boo xam ne nit la nit ñun am benn wàll boo xam ne moom daf ñu sut ndaxte lu yàlla def ci moom foofu ñuy dellu rek di gis ci alxuraan loo xam ne nda yàlla nee na wa min kulli shay'in lépp loo gis xalaqnaa zawjayni sàkk na ci ñaar yooyu mooy ñëw ba léegi booy wax nit ñi nag bëgg ñu mel ni nit ñi mën ko def royukaay mën ko topp ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu moo taxoon ñu andi ko fi booy wax nit ñi di leen wax escalier fii la teg tànkam fii la teg loolu woyof na nit ku nekk mën na ci topp ndaxte loolu moom méngoo ak moom yonent bi ci misaal daf doon yéeg ab doj day yéeg ab doj mi ngi dox ñu ne la tànk yi fii la ko teg ko fii ku ne mën nga teg sa tànk di dem boo yeggul fa mu yeggoon sax di nga ci mën a sori loolu la suñu wayjur we sëñ Saliou doon wax naan nañu bàyyi naan sëñ Touba kenn melul ni moom wala kenn mënul mel ni moom ndaxte loolu mën na tax nit daal di ne ndegam kenn mënul mel ni moom lu fi jar jéem nañuy wàccee wax ji ba nit ñi ku ci nekk rek ci yoon wa mu jëloon loo ci mën a fortaatu rek nga far ko ci kon loolu rek la bu fekkente ne jeunesse bi dafa yéeg ab montagne ñu ñëw di wone ne fii la teg tànkam ak fii ak fii loolu mën nañ ko topp ba ku ne fa sa kattan yem nga yem fa loolu mooy wax ak xel waaye buñ ñëwee rek di tibb ci kéemaan yi maanaam mooy mel ni nga ñëw rek boo won nit ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca catu montagne la ca kaw boo ko xoolee nga ne lii ko sori lii de mënu ma ko def nga daal di yem fi nga yem daal di yéemu rek mu jeex parce que dafa kawe looluy wax ci wax ak xol baax na wax ak xel baax na waaye nga jiital xel doog ci teg xol moom njëriñ dafa mel ni boobu moo gën a sedd loolu moo nekkoon lii may wax nag ay mbir la yoo xam ne ñi nga xam ne dañ ko bëgg a gëstu ci nasaraan mën nañ dem ci baat yu ñuy woowee ay ethos logos ak pathos yooyu yëpp ay mi ngi fi daal ay xam-xam la waaye ñun dañu ne ndegam dañoo bëgg waxtaan ak suñu ay mbokk waxtaan ak xëy na ñoo xam ne seen jàng soriwul te won leen ne li tubaab bi di wax fële mën nañ ko sotti ci suñu kàllaama gi ba mu leer ñu naññ loolu la ñuy jéem di ñaan yàlla mu jàppale ñu ci. li ñu fi doon wax nag yëpp nag nekkul woon ab jàngale rek dañ doon yedd suñu bopp def ko fii ndax seen seede nekk ab son ci ñun. ñaare nit bu fekkee yow da nga nekk ci sa ruq yow kese di wax say mbir boo waxee dara ne bëgg nga ko def sax te yow rek yaa fa nekkoon amul seede boo ci bëgg génn mën nga ci génn waaye bu dee da nga ko wax ci kanamu nit boo demee bay bëgg génn na ngay xalaat ña la seede woon mu daal di lay yokku jëm ku ci dégg lu ko amal njëriñ nañ ko sante borom bi bu ci amee tam loo xam ne ay lu dëng la te am na ci ndax nit rek mooy wax ak yéen ñu xam ne ñun ñi ñoo doon jéem waaw di leen ñaan jàmm di ñaanal sutura ñaan yàlla mu tax suñu ci barke bu weer bi ba ñu daje fi beneen yoon salaamaaleykum wa rahmatullah لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله